bismillahi rahmaani rahim. alhamdulillahi jalla ahadun allah samadu lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad wallahu wahidul qahhar rabbul mashriqi wal maghribi laa ilaha illa huwa taqsu waqila hamdan wa shukran allah samal burura rabbil wara wa dhahal burura wa bi kitaabati rabbi kullu mutaali'an li wajhi rabbi wa bil kalaami wa bil isaara ihdil muriidan yatlubul ilaal salli ala saalim wal muslimu az-zaadiqu sidqu salaatan tuslimu yaa rabbi kun lii wa xud lii bi ridaa'a rabbi amal tamastu bi jaahil muntaxaa anabi saddid lisaani nawir janaani safil amaani wa fil baraay ixwatul imaan wal iraada li sarrafa al-azmu bi liqaa'inaa al-yawma fi haadihi al-munasaba ad-diiniyya wujju ilaykum tahiyatan min indillaahi mubaaraka tayyib wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatuhu. ginnaaw bu ñu sant yàlla sunu borom buur bu tedd bu mag boobu julli ci alayhi salaatu wa salaam ñoo ngi jotale suñuy nuyoo di wax nuyoo bi gën a tedd ci lislaam muy asalaamaaleykum wa rahmatullah di ko tàmbalee ci kilif yi nga xam ne ñoom la ñu jaakaar leen te bis bi rek tax le naa jóg ñu bàyyi seen yitte ngir jëmmi yàlla ñëw ci bis bi soxna May bintu Cheikh Moustapha Ceytu moom maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam ñu ngi lay siyaar bu baax Mbàkke sa taxawaay ci bis bi xam nañu ko waaye sa taxawaay ci tund bi xam nañu ko sa yëngu jëm ci sëriñ bi it dañuy daje yow ci bërëb yu bari taxawaay bi benn képp la muy sëñ Tuubaa rek la ñor sëñ ndaw it yàlla la booleeg moom mu ngi lay sant ci sunu làmmiñ di la gërëm bu baax a baax ndax yëg gi ak jàpp gi xam nañ ko sa diggante ak moom démb tey doogi ñëw jógee nga fii dem ba nguy keroog bi way juróom làqoo loola nag ak jàpp ak yëg ci la yem te defal nga ko kon deseeloo ko dara sant na la gërëm na la di nuyu sëñ Muntaxa Ndaw mi ma doon tudd léegi soxna May nga gën a xamante ak moom taalibe la ku baax la waaye suñu sëriñ la suñu baay la suñu najaay la ku baax a baax la kooku ma doon wax léegi mooy maamam alay sëriñ Ndaw mooy way juróom taalibe sëñ moom tàq fekk bu mag ma waaye noonu lay nuyoo sëñ Fallu Fekk moom sëñ Alaaji Fallu Fekk moom sëñ mu tàq fekk sëñ Fallu nag lay siyaar bu baax sa toogaay boobu xàmmewuñ ko ak toogaayu sëñ Fallu waaye xàmmewuñ ko ak toogaayu sëñ Muntaxa Fekk sama benn rek lañ ko jàppee kon bu fekkee sëñ Muntaxa mënul ñëw yebal la dañ lay wax dalal ak jàmm waaye dina siyaar bu baax waaye di la jottali ak nuyoo bu jógee ci ñun ñëpp jëm ci sëñ Muntaxa Fekk di ko ñaanal mu yàgg fi téwér waaye noonu lay nuyoo Cheikh Abdoulaye Fekk moom Cheikh Mamadou Basir borom Touba Saloum jàmbaar ja nga xam ne ku jàng histoire muy taarixu murit da nga xam Seydina Alioune jàmbaar ju màgg ja góor yàlla ga mbër moomee mooy maamam ndax mooy jur way juróom Cheikh Mamadou Basir borom Touba Saloum jàmbaar ja nga xam ne yàlla ko beral loxo sëñ Abdoulaye ñoo ngi lay siyaar baax a baax a baax di siyaar kilifa fi teew sama nijaay Keba Ndaw mu ngi ni toog di bàyyi fi sëñ Anta Ndaw doon suñu nijaay bàyyi itam yëpp di doon muqaddam moom bàyyi ñaf bàyyi itam yëpp ñëw ci bis bi kon ndaw ba lépp jërëjëf sunu mag sëñ Mbay Wilaan ñoom it ñu ngi koy nayu su ma limee daal dana xaw a saaraan ndax ñi fi dajee day bokk dafa bari waaye di nuyu it ñoo xam ne muy andu jàngkat yi sëñ Omar Diagne jiite leen ak sëñ Omar Diané Murid Sadex ak sëñ Antou Sall ñoom ñëpp ak mboolem jàngkat yi ñëpp rek ak Malick Diagne ñoom ñëpp bàyyiwuñ kenn di wax ne mbooleem ku yàlla dogal nga ñëw ci bis bii xamal ne ñun nga ñëwal ñun nii di wax man boobu ak sama gaay yi ma lim yëpp sëñ Abdou Niang ñu ngi lay siyaar
ndax sëñ Antu Ndaw yàlla dafa dogal ku ko xam si tund wi xam ko ak moom tànkam ak sunuy tànk loxoom ak sunuy loxo kon ku fi teew damaa jàpp ne man nga teewal parce que Antu yàlla ma booleeg moom ba ma koy indi Samba Dia man la yàlla dogal mu fekk si ma indi ko Samba Dia maa ko fi indi waaye ci biir indi gi moom ruusloo wunu barki Cheikhul Khadim Antu Ndaw ruusloo wunu yem na palaasam nekk na ci li war a nekk taalibi sëñ Tuubaa la jox na boppam sëñ Tuubaa fas daara alxuraan di liggéeyal yàlla ak sëriñ bi ci alxuraan kon kooku ruusloo wunu su demee ba woote bis mel nii mbokkam yëpp ñëw magam yi Baba Ndaw imaam sëñ na Asad Dia muy imaamu raati bu nguy ñëpp bàyyi seen yitte ñëw kon bis bi dafa mel ni ku am antu wala ku antu am ñëpp teew na kenn deful bis nag boo ko wootee say mbokk teew say xarit teew say jegenaale teew waa kër sëñ Tuubaa teew sab sëriñ teew kuréel yi teew jànkat yi teew ah damaa jàpp ne wax dëgg yàlla war nga sant yàlla bu baax lépp man na loolee nag la ko may moom sëñ Antu Ndaw ak taalibe rekk la du leneen ak taalibe képp la ndax nit ñi xàmmee nañ te xam nañu kenn mënul nax kenn ku ne fi nga toll nit ñi rek foofu la nit ñi toll temps dafa seer fu nit ñi bàyyi seen yitte ñëw Samba Dia jógee ay Nguye gi ay Dakar ay Kaffrine fépp ñëw ngir jëmmi yàlla ak sëñ Antu Ndaw ak Touba kon Antu dafa fekk moo ko leble kenn ku ne nag li nga leble rek ngay am kon ndaw ba lëb jërëjëf waaye loolu fa lay pëtaxloo wane ne lu baax rek am solo fi àdduna toll tey ku góorgóorlu si sàkk lu baax perte rawatina ndaw yi jamono ndax àdduna moo àgg foo xam ne lii këfe bari na lii naxe bari lii yàqalaate bari saytaane bari waaye ndaw lu roy Antu Ndaw mii da nga àgg fa nga jëm parce que teg na tànkam siraat mustaqim fero fot amul lu ko nit di jamee Samba Dia gi yàgg na fi waaye mag ñi ndaw ñi ñëpp rek kenn ku ne jox nga ko cër boo xam ne moo ko liggéeyal boppam loolu nag la ñuy doyee ndaw Antu bi muy ñëw Samba Dia ndaw la ndaw amagul soxna jógee ci daara at yi néew lool mu bàyyi way juróom ya bàyyi ay magam bàyyi këram bàyyi dëkkam bàyyi léppam ñëw ba dëkk Samba Dia mu takk ndiggam di fi liggéeyal sëñ Tuubaa ci alxuraan loolu wax dëgg yàlla jom la te fulla la te fayda la te am na résultat bi mooy Cheikh Mamadou Bassir mii firnde la ci tey mooy bras droit am ndax bis bi bisama te Antu moo ko jàngal ak ñeneen ñu dul moom xale yi takk yëpp tey ci daaraam lañ génnee waaye takkaan ndiggam womatu ànd ak moom kon nag day wane ne moom jikkoom baax na jëfam rafet na taxawaayam baax na parce que adduna du nekk di wër rek ba sa adduna jeex adduna nit ki da nga war a am taxawal ay yëf yoo xam ne da ngay defar ay nit soo defaree ay nit ñooña ëllëg ku leen gis dañ xam ne yow yaa leen defar Antu mii dafa defar ay nit ñoo xam ne defar na leen bañ baax kon moom échecul am na résultat bu wér ki échec mooy koo xam ne benn jàngoo wala yaroo kooku échec na ñu jox la taalib yi jàngaloo ko yaroo ko échec nga échecal doomi jàmbur te bari na ñoo xam ne fi mu toll nii boo leen joxoon ab yar dañ lay yàqal gi mooy duñ yar gone gi duñ ko jàngal te nit bu jàngut yaruwut baaxul addunaam yàqu na te àllaaxira wallaahu ahlamu nit nag boo ko jàngalee yar ko wàccoo nga ak moom te Antu Ndaw jàngal la ay dongam yar na leen boo juree doom jàngal ko yar ko wàccoo nga ak moom boo ko jàngalee kese yaroo ko amee nga ko àq boo ko yaree it te jàngaloo ko wala yàlla dogalu ci moom am njàng yar ba moo gën kon gone dañ koy defar nit dañ koy tabax boo gisee gaa yu baax yëpp li leen tax a ñëw ci àdduna benn mission képp la mooy fexe defar nit ñi mission bi Cheikh Ahmadou Bamba amoon mooy defar nit ñi Sëñ Tuubaa li tax mu takk ndiggam jël bakkanam teg ko ci lislaam defar nit ñi képp la defar leen ndax fi mu fekkoon islaam ku mel ni rafan yu Abou Hassan sa Saliou ak Abou Madiana ak ña mel ni ñoom ca juróomi lu xarnu sa juróomi lu xarnu ya xarnu ak morom ka téeméeri at
ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo yoroon tarbiya islam di ko doxal rafan yu abu sam madiana ak ku mel ni ñoom abu hasan fasaari yu yor tarbiya di ko doxal bu wér bañ demee ba ci njëlbeenul fukkeelu xarnu ak ñett jeexantel ba ak njëlbeenul fukkeelu xarnu ak ñeent islam commencé am problème sëñ Basiru moo ko wax ca min nu baaxat yi nee na drapeau islam yett maylu yamin wa simalan laa yartaqis wala yartaqis muy joowu ndeyjoor ak càmmoñ amul fu mu sax kon problème am na nee na l'islam bu doon géej muski yi daan jóg fer na l'islam yéeféer yi ñëw di tilimal taarub l'islam mbon gi daj fépp kenn amatul yàlla ju ñuy seere ci yow leer dàqu lëndëm taxaw adduna bi lëndëm crise kenn amatul xasdu li wajhillaahi islam bi jooy ikkit génn gàddaay ci sawu jant fépp mel ni lambay ba mel noonu nag yàlla yabal jëmm joo xam ne leeram ya feccali waat na géejug lislaam leeram ya yëkkati waat na drapeau islam leeram ya dàq na yéeféer yi daan tilimal taarul islam koo koy kan sëriñu maam Cheikh Rafal Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul sëñ Tuubaa moo ñëw taxaw na may namadul lislaam sëf leen ma jóor leen ma danaa ka jaamu islam rek moo ma tax a jóg aw ma beneen diina bu may yëngu di jëm ci moom lu dul lislaam diinan siwa islaamihi laa yuhmadu xendal ilaahi wa bihi nu jaddidu taxaw tem pour l'islam am ndam defaraat nit ñi indiwaat tarbiya ca kaw place ba ca fondement ba yëkkati tabax bi Cheikh Abdoulaye Mbacke di ko misaal ne bi mu ñëwee daa fekk gajj bi rab bu loowaat kenn waxoon ne l'islam amul Sëñ Tuubaa dafa fekk islam mais islam bu rab Cheikh Abdoulaye noonu la ko waxee dafay fekk xam-xam mais xam-xam boo xam ne taxawul lépp da ko fay fekk ndax dañ ko jàngal moom sëy bi defal ko lépp fekk fi ragal yàlla mais mu indi leneen lépp mu beesal ko booba lay wax naan lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatul xarra wa inni ahmad kon beesalaat am na kon lu fi nekkoon la waaye dafa ràpp mu taxaw tem na may Xaadimu Rasuul waaw abdillahi wa Xaadimu Rasuul man daal jaamu bi yàlla ngi nii ñu ne ko waaw mu ne buy liggéey rasulullahi alayhi salaatu wasalaam pour lan bëgg l'islam am ndam rek li nit ñi manqué woon yëpp danaa fexe tabbalaat ko ci ñoom tabax bii daal nga xam ne mooy fondement bi te yonent bi sallallahu alayhi wasallam fondement ko ci l'islam danaa teg mool yu dëgër ci kaw fondement bi ba tabax bi jëm ci kaw ma terrasse ko balance ko defar ko ba mu baax karole defar bunt yi defar lépp ubbi bunt yi nga ñëw leen nag mooy muridullahi waaw taxawal l'islam ba mu taxaw tarbiya nit ñi yar leen jàngal leen xamal leen yàlla ba noppi nag teg leen ci yoonu ngërëmal yàlla mag ñi xam li xew fàq ñëpp daw jëm ci moom xam nañ ni moo yore njariñ te du lore waaw njëriñ loolu nag képp ku mos a dem ci moom ca weenam wa namp ca muy namp weenug leer xam nga ne Sëñ Tuubaa njariñ lu ànd ak lor la mu waxal boppam ne wallahu yansuruni wal xalqu tatba'uni fil barri wal bahri saa nafin bi la dara yàlla dimbali ma ci géej gi ak jéeri gi jërëjëf imam Malik Gaynde Saalum waaw yàlla dimbali ma ci géej gi ak jéeri gi ma yore njariñ te du ma lore déggal wax bi sëñ ndaw am na ku lay jariñ di la lor am na ku lay jariñ di la lor sëñ Tuubaa nee na damay jariñi te du ma lore waaye sëñ bi nañ déglu wax bi lu raar la indi lu amul fekk damay jariñi te du ma lore nit ñi dañ leen daan jariñ di leen lor sëñ bi indi lu bees tax ne damay jariñi te du ma lore waaw ñëpp màbb jëm ci moom bi ñëpp ñëwee ci moom mu jox leen njariñ lu ma sëkk lu am ak lor waaw lu njariñ loo xam ne dafa set wecc leer nañ ni ba boo fa jógee képp ku la xamoon day daw waxuma la daw wuti Sëñ Tuubaa waaye yow mi jógee Sëñ Tuubaa day daw ñëw ci yow nga yaru nga am jom nga am xam-xam nga am teggin nga aw si siraat mustaqim nga jub nga jubal nga taxawaay boo xam ne koo jaxasoon mu naw la ngir jikko yu ñu nekk ci yow te dañoo wax ne nit du gënee morom ka dara du juddu du xam-xam du alal jikko yu rafet rek fi la ñuy rawante ku la gën jikko moo la gën Cheikh Moustapha al Karim doomi Sëñ Bamba moo ko wax nee na ku la gën jikko moo la gën Sëñ Tuubaa defar nit ñi tabax leen ba yor jikko yoo xam ne jikko yaaram la jikko yu tedd mag ñooñu demoon nag ca moom Sëñ Tuubaa tabaxaat leen ba yor jikko yu rafet yu tedd yooyu ñooñu ñoo tasaaroo ci adduna bi
maami diw seex diw maami diw ñoom ñoo tasaaroo defar ay nit ñooñu defar ay nit tey ba Bamba ji mel nii ñu mën a toog ci benn tànt ay kilifa jógee fa sori doomi diw ak diw ku mën a doon soxna si tey soxna may ab liggéeyam bu yaatu bi ma doon wax léegi sëñ Fallou Seck mais doomi sëñ Alaaji Mel Seck moom sëñ taq yu laay sëñ Muntaxa Seck tey ñun ak sëñ Abdoulaye nii ñoom lañ jàppee tey ñu nekk fi di sëñ Touba tey fii ci bërëb ñu leen koy xoolee loola yar ak teggin moo ko mayee di ak jikko ju rafet bu fekkoon ne yar amul teggin amul jikko ju rafet amul konoon ku ñëw ci biir tànt bi kenn du la yëg kenn du la faale waaye yar bi sëñ Tuubaa defoon démb tey doogu ñëw mooy roogalaat ba bis yàlla tey bii ku gis sa kilifa xam ne sa kilifaa ngi loola bu jeexee ci adduna bi yàqu bu jeexee ci réew mi yàqu ndaw bu demee ba amul kilifa yàq lépp ndaw bu demee ba amul kilifa yàqu na ndaw bu demee ba amul ku ko ŋaam téye ko ceene ko yeew ko ne ko fii ngay tàmbalee fii ngay yem yàqu na addunaam yàq na àllaaxiraam sëriñ bi nag bañ ñu nasaraanu bañ adduna yàqu si ñun bañ àllaaxira yàqu si ñun moo tax sëriñ Tuubaa takkoon ndiggam taxaw tem ngir lan teg ñu si yoonu siraatu mustaqim boo xam ne dañuy xam yàlla xam yonent bi tey jariñu adduna jariñu àllaaxira loolu mooy mission bi loolu tax sëñ ndaw tey bis bii mu woote ko ci ak njub woote ko ci ragal yàlla woote ko ci liggéeyal sëñ Tuubaa woote ko ci wan ndaw ñi wanaan leen na leen ndaw loo xam ne yaa ngi sàkk ngërëm yàlla fii nga war a teg sa tànk mooy jub gu wér mooy jubal gu wér mooy taxaw si yoon woo xam ne ku la gis du la xeeb ab murit nu muy mel ab murit dëgg mooy jullit piir sëñ Tuubaa daa wax ne raafaqani ila jinaan yi ji moom sëñ alaaji sëñ Abdu ñaan sëñ bi dana ànd mag ñett ba àjjana ñett ñi sëñ Tuubaa àndal mooy ñan looloo ma ta wax ku bokk foofee murit nga ku fa bokkul doo murit ku bokk foofee jullit nga ku fa bokkul doo jullit sëñ Tuubaa ñamu àndal mooy kan muumin muslim muhsin man lam yakun muuminan aw musliman aw muhsinan asabta fawran li siwaana kullu man laysa yakun muuminan aw musliman aw muhsinan képp koo xam ne jërëjëf doonoo ab murit képp koo xam ne doonoo jullit nekkoo ku gëm nekkoo kuy rafetal sëñ Tuubaa nee na génn nga ma kon nit ñi nañ xoolal seen bopp murit laa joo xam ne defaloo yàlla dara defaloo sëñ Tuubaa dara saw melo ak sa kanam dara luy lislaam feeñu te nga ne murit nga da ngay nax sa bopp sëñ bi génn na la bu yàgg sëñ Tuubaa kim àndal nee na jullit piir lay doon ku gëm yàlla lay doon ku rafetal lay doon sëñ bi nee na kooku maa ngi moom ñooy ànd ba àjjana kenaa kii leeral na boppam leeral na aw yoonam kon ku fabu jëm feneen wala nga womatu jëm feneen wala ngay xëcc ci leneen xamal na sa bakkan nga nekk waaye furi nga sëñ Tuubaa yoonu penku gi sëñ Tuubaa aw muy siraat mustaqim képp ku ko bàyyi aw feneen ak koo mën a doon génn nga sëñ Tuubaa barki Cheikh Xadim sëñ Tuubaa jëm penku nga jëm saw koo mën a doon doo dajeeg sëñ Tuubaa koo mën a doon ak ku la foo mën a bokk nag doo dajeeg sëñ Tuubaa sëñ Tuubaa yàlla ju sax sapp la woote ju wér rasulullahi ju leer islam ju leer taxawaay bu dëgër nit koo xam ne jullit piir ngay doon loolee la sëñ Tuubaa woote loolee nag ku ca nekk xamal yaay murit te yaay saadex képp koo xam ne nekk ko ci na la leer na doo murit sa doo saadex sëñ bi naxul kenn jërëjëf ñëpp ñaan sëñ Tuubaa naxul kenn alquran la sëñ Tuubaa di jëfandikoo alquran si la sëñ Tuubaa jàpp daa wax ne maasikan bil kitaab yi masika dariir yi bi yeddi qaayidil bashiril muhin yi damaa jàpp ci alquran comme gumba gu jàpp ci yetu njàccaar la ko amal alquran ne ku si jàpp doo juum te doo jaawale te doo nax kenn te doo woon nit di ko jëmee ci lëndëm sëñ Tuubaa ci alquran la jàpp léppam alquran la moo tax yoon wu leer nañ la sëñ Tuubaa woote mooy murit fu waay mën a nekk te nekkal sëñ Tuubaa loolu rek fi nga war a nekk mag ñi fa woon takk seen digg dem bu jàpp ne lenn moo la ñëbb sëñ Tuubaa lu dul dëggal jub koc bëgg lu baax sàkk gërëmal yàlla ba am képp moo la ñëbb sëñ Tuubaa sëñ Tuubaa dégg gi mu dégg yàlla jàng alquran xam alquran li mu wax yaa ayyuhal lazina aamanu quu anfusakum wa ahliikum naara ba ko sëñ ba déggee daa takk ndigg moom fexe ba moom mucc ci loola képp ku topp ci kawam mucc ci lool alquran daa wax ne yéen ñi gëm yàlla ñu ne waaw Cheikh Abdoulaye Mbacke nee na lazina aamanu fu ko yàlla waxee ñi gëm a tax yaa ayyuhan naas ñëpp la ko boole yaa ayyuhal lazina aamanu la muy digli nunu la muy tere nunu daa wax ne yéen ñi gëm nag te muy dëgg ci yéen fegal leen seen bopp sawara fegal ko seeni ñooñ sawara dafa am àjjana am yàlla bañ ñu dem sawara mu ne kilifa yi fexe leen ba fegal seen bopp sawara fegal ko seeni ñooñ sëñ Tuubaa taxaw tem pour ñooñam ñëpp dem àjjana mu xàll yoonu tuddee ko yoonu murid yemut ci murid waaye muridullaahi
la la say tax a bokk nag nga iskiru sëñ Tuubaa xam ne bokk nga mooy da ngay nekk saalix tuubaale xaddin bàyyi ko xel ab jaam la wax de texe ñeen na balaa ñëw ci murit jaam la wax jaamu koy doon du jaamu kenn ku du yàlla alhamdulilah texe ñeen na jaam bi jaam bi nga xam ne murit lay woye boppam waaye murit ban murit mooy murit bu dëggal bu taxaw tepp si santaane yàlla yi tere yi mu tepp kooku mooy murit te mooy saalix la rasulullah yoroon saaba yi yor ko ñi ci topp yor ko ba mu ak si sëñ Tuubaa comme ni ma la ko waxee ba mu tegu ci loxoom loola rasulullahi la sallallahu alayhi wa sallam l'islam ju wér la sallallahu alayhi wa sallam loolee ba mu tegee ci loxoom sëñ Tuubaa ba bis yàlla tey bii sëñ Tuubaa da koo jël di ko doxal na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon doxalee saaba yoo àndoon ak moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jikko yu rafet saaba yoo yi bañ seen melo la ñuy roy sëñ Tuubaa nee na roy leen saaba yi ñooy seen bàyyi fi diine loolu lan mooy jikko ya saaba yoroon nañ ko yor am na benn sahabi bu jógee Makkatal Mukarrama fa yar ñam ñëw fekk si Rasulullah Madinatu Munawwara est-ce que loolu am na fi ñun li may wax nii lu mat a déglu la ba mu ñëwee yoon bi sallallahu alayhi wasallam da ko tatafu na ko am naa gan tey na kan moo may teralal sama gan gi kan moo may teralal sama gan gi am ko jóg ne man maay teral ganu Rasulullah mu jaari jël gan nga yóbbu ko këram ba mu demee soxnaam na ko lu tax nga fi indi gan te bàyyi woo fi reer mu ne ko gan gi ganu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la mu ne ko bu dee ganug Rasulullah te reer amul ci kër gi nag mu ne ko waaw ganug Rasulullah la daal dama koy teral mu ne ko yow kër gi li fi nekk suurul xale yi te suuruñu maa yow mu ne ko waaw loolu du problème tegal cin li nga togg li fi nekk déglul bu baax li may wax ba mu tegee cin la togg la fa nekk mu ne ko fexeel xale yi nelaw mu ne ko indil reer bi ci saal bi fayal lamp yi dugalal sa loxo te bul lekk may dugal sama loxo te duma lekk nañ bàyyi gan gi mu lekk jukko yooyu lañu yoroon mu dugal loxoom di lekk lekkut gan gi képp mooy lekk gan gi lekk ba suur soxna si yëkkati loxoom borom kër gi yëkkati loxoom ñu jël bool ba dencal xale la fa def gan gi xëy ñu fajar ñu yeewu jëm sa jàkk ja wallaahi lancim bañ jubee yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent bi daa daw tafu kii ko akula comme ni ñuy def nii tafu ko waaw ne ko yow aaya wàcc na ci yow bii seen jëf ju rafet du tedd di nga def nii ñooñu noonu lañu nekkee woon saaba yi loolu lañ nekkoon Sëriñ Tuubaa nag ñooñu la yar mag ñi mel noonu la yar ba mag ñi nekk benn par rapport ak jamonoy tey ku gis sa morom di ko xas wax ju ñaaw jàpp ne yaa gën ñëpp di wàññi ku nekk ci lu baax nga ne nekkul ci dara ku woote lu baax nga ne nekkul ci dara ba mu bëri Sëriñ Tuubaa nag loolu nekku ci woon ñam yar nekkuñ ci ndax ñañ yar saaba yi lañ doon roy dem nañ xare bii may nettali ñetti saaba daanu tëdd am koo xam ne xare bi jeex na gisul mbokkam mu jël mbusuk ndox di wër mbokkam wër na wër gis ko ba yàgg mu fekk mbokk mi tëdd keneen saaba tëdd beneen tëdd xam nga nu mu def ba mu jëlee ndox mi di ko sottil mbokkam ma te xam na mar na ba mëntu wax maa sax ndox ma lay wax ma mu ne ko ndox mi da ko def nii loxoom na ko jottali ku nekk sama ginnaaw bul ma ko jox mu jël mbuusu ndox gi di ko jox kookee moom itam liyaar ko ne ko jox ko keneen ki ne sama ginnaaw ba mu jëlee mbuusu ndox ma di dem di ko jox kee fekk na mu faatu mu wëññeekuwaat ñëw ci deuxième bi fekk mu faatu mu ñëw ci troisième bi fekk mu faatu dafa téye mbuusu ndoxam daal di jooy ne coy saabatu rasul sallallahu alayhi wa sallam bañ ko nettali yonent bi ne leen yéen yéenay ñi gën ci nit ñi te ñu mel ni yéen la yàlla tànn te jikko yu rafet yi yéen a ko yor ñooñee la Sëñ Tuubaa tànn ñooñee mooy Cheikh Rafal mooy maam Cheikh Anta borom Daaru